dans les trucs dans les cabinets d'instruction, il y a des dossiers, des milliers de dossiers qui dorment là-bas depuis longtemps. On peut trouver des justifications, peut-être à suffisamment d'effectifs, peut-être les conditions de travail, mais en tout cas de cause, la justice doit être rendue avec célérité parce que le citoyen doit pouvoir connaître son sort rapidement et la société doit pouvoir être édifiée sur le sort du citoyen. Est-ce que yoon la ñu ne nit jàpp nañ ko pour une banalité mu def 10 ans ñu ne mi ngi instruction est-ce que vous voudriez être dans cette situation vous kon yéen opposition da ngeen di ut fu ngeen di langaamu da ngeen amatul argument nee nga que actuellement dañuy dal ci kaw nit ñi gis nga la liberté d'expression constitution moo consacré la liberté d'expression est-ce que xam nga ban article moo ko wax ci constitution bi ak lan la wax je suis sûr que xamoo ko liroo ko l'article 10 de la constitution dafa ne chacun a le droit d'exprimer et de diffuser librement ses opinions par la parole, la plume, l'image, la marche pacifique, pourvu que l'exercice de ces droits ne porte atteinte ni à l'honneur, ni à la considération d'autrui, ni à l'ordre public. Ni à l'honneur. Parce que ce qui se passe actuellement, cette opposition-là, nga xam ne ñemewuñu parce que xamante nañu ñoom ñooy dem jël ay xale yoo xam ne koo ci laaj mu ne la aw ma certificat yónni leen ci télé ne leen dem leen saaga ji pour attenter à l'honneur des gens, pour attenter à la dignité des gens, à la considération d'autrui et à l'ordre public. Et vous croyez que ça nañ ko bàyyi muy dox au nom de la liberté? Moi, je vais vous dire une chose. Ba fi mu toll nii je ne me suis jamais intéressé à ces questions. Lu xew ci réew mi ñu ne Sonko la. Je n'ai jamais fait arrêter quelqu'un. Le ministre de la Justice est là. Je n'ai jamais dégg naa même ñi ñu jàpp ci affaire dossier xaalis ak nangam ñu ne Sonko la. C'est pas moi. Damay xëy di gisandoo ci presse bi ñëpp ni jàpp nañ diw. Mais sur ces questions-là, je vous dis qu'à partir d'aujourd'hui, j'assume parce que man lu ma dugg rek ngeen xam dugg la. S'il vous plaît. Parce que ce pays duñ ko seetaan te gis nga ñi ngeen di sacrifier wujaaw yi ngeen di yónni ñuy dem di saaga ñoom seen cas nañ ko régler rapidement mu des nag xanaa yéen opposants yi pongalu opposants yi nekk seen kër yor seeni milliards di joxe di fay ay loyer pour nit ñi saagal leen xanaa dañu génn ñeme léegi bis bu ñu effacer ñoo ñëpp ils prendront leur courage pour sortir et on les attend parce que nag yéen a ngi woo ci terrain bu ñu xam ñun terrain bu ñu mën ñoo leen ciy xaar. Ensuite, vous citez le cas d'un journaliste. Des journalistes qui reprennent soi-disant des articles.